mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal dalee nag jàmm mbokk yi suivre les talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi tàntaane lépp loo xam ne moo di xibaar. Ousmane Sonko la mu waxoon defu ko, Ousmane Sonko li mu waxoon defu ci dara, loolee di kàddu yi ki nga xam ne moo di Mame Mactar Gueye Jamra jamono ji nag ginnaaw bi nga xamee ne góor jigéen ñi daal nañuy nekk ci réew mi di Sénégal di tambambalu, loolee nag tax coow lu bari daal di juddu jip jëm ci réew mi di Sénégal. ginnaaw loolee ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllum àq ak yelleefu doomu aadama di Mame Mactar Gueye bu Jamra, ñëpp ràññee nañ ko lool. moom nag yëkkati na ay kàddu ñëw nag ci góor jigéen yi nga xam ne ñu ngi tambambalu ci réew mi di Sénégal, te ku nekk xam na ne Ousmane Sonko ci ay waxtaanam bu yàgg nañoo dégg muy wax ne bu toogee ci réew mi di Sénégal li muy njëkk a voté ngir criminaliser ko rek moo di góor jigéen borom ñaari tur yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy daal di tudd ci réew mi di Sénégal ginnaaw immeuble ba daan woon ca diwaanu Ngor. jamono ji nag ginnaaw loolee moom Mame Mactar Gueye di wax ne rek Ousmane Sonko daal état bi daal la ñu waxoon defuñu ci dara, ndax kat góor jigéen dañu waxoon ne bu ñu toogee bokk nañ ci loi bi ñu njëkk woote ngir daal di koy criminaliser, ndax kat jamono ji ni ñu nekkee ci réew mi di Sénégal du dëgg du yoon, ndax kat Sénégal seen aada ak seen cosaan waaye itam seen maanaam nekkin dëppowul ak góor jigéen ci réew mi di Sénégal jamono ji. tax nag jamono ji ñu leen doon gis rek ñuy circuler ay vidéo ci internet bi góor jigéen ñi di tambambalu ci mbedd yi Ndakaaru yooyee, mu nekk nag loo xam ne ñuy wax ne jamono Macky Sall nekkutoon lu kenn ñime woon benn yoon, borom ñaar tur yooyee nekkutoon loo xam ne ñoom ñime woon nañ ko, waaye jamono ji daal bi nga xam ne ñi daal nañuy jël réew mi rek lañ commencé nemmeeku mbir mu ni mel ci réew mi di Sénégal. loole nag nekk ab laaj bu sampe tax ñenn ci Sénégalais yu bëri di ca daal di àddu loole daal ginnaaw bi nga xam ne daal nay am moom Mame Mactar Gueye daal waxtaan na jëm ca mbir moomee di ko naqarloo ko ñaawlu, di wax ne rek ñoom du ñu seetaan benn yoon góor jigéen di nekk ci réew mi di Sénégal di def lu ko neex waaye itam di def lu ko neex ci mbedd yi jamono ji. loolee daal ñoom seen tànk tube lañ ci daal di xar ngir lu ni mel man fee daal di jóg lu ni mel. tax nag ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye nitu dëgg moom jamono ji ab doxub mars la bëgg a amal le 23 mai moom Abdou Karim Gueye nag foofee ca Ngor ngir rek daal góor jigéen ba fa amoon maam daal ba immeuble ba daan woon seen kaw. loolee daf koo naqari muy wax ne bu ko yëgoon bu dem bu doon tey dana demee neneen. jamono ji moom nag kon daal nay woote ab mars nag ngir rek ñu mën a criminaliser mbir mu ni mel, ndax kat ma ngay wax ne lii du aaday Sénégal du cosaani Sénégal benn yoon. moom Abdou Karim Gueye xorom xaq lii moo nekk li nga xam ne moo di ab xalaatam ci góor jigéen ci réew mi di Sénégal.